information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadiq. bon ci gàttal ndax waxtu wi daa xaw a jot ñu jox ko mu jàllale kàddu yi ñu ànd ak déglu nag ndax kat déglu mooy wàllu mën cee jëriñu ñun ñu sàkko ci ñëpp ñu déglu ko ak xel te liñ ci déglu itam ñu mën koo jëfee ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ngeen ustaas kàddu yaa ngi noonu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu saaxibul fadila Serigne Cheikh Diouf al Mouride Sadiq hafidahu llahu wa raahu bi jaahi cheikhina al qadim. yàlla ko suñu borom sàmm te kattanal ko ba mu àggal ak yéeneem ak mboolem ay rakab. ñu ngi nuyu bu baax ak ziyaara Cheikh Abdou mi nga xam ne moo yore liggéey bi te Cheikh Mamadou ba léegi ànd ko ak taalibe yëpp rawatina jeunesse su gox bi ñaan yàlla tab ko kattan ba gàmmu gi dem ba adduna bépp di ci teew. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jéggulu di wax rek ne waxtaan wi comme xam nañ fi waxtu wi toll dañ koy jéem a résumé mooy tëj ko rek waaye luñ ci jot ak génne nu mën a toll rek nañ ñaan yàlla mu may ñu ci dégg ak topp ndax kii ñuy defal guddi gi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi la goo xam ne ëmb na yiiwi àddina ak yiiwi alaaxira guddi la goo xam ne ci la leer wàcce ci kaw suuf ak dëgg lu dul dëgg ak lëndëm ci la toxoo guddi la goo xam ne te la sunu borom yombalale ummatu Muhammad dugg aljanna ndax guddi googu mbooleem loo xam ne amoon na laataa ganeb jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon ay mboosoo bés ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gànnee jamono boobee la loolee jeex kon nag muy guddi gu mat a màggal ndax xam ngeen ki ñuy wax Abi Lahab te ne dégg na tabbat yadaa Abi Lahab moom day dafa bañoon yonent bi di ko mettital ba yàlla wàcce ci aw saar moog soxnaam wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. saar boobu yi mu wàcce ci moom di ko mbugal moom Abi Lahab bés bu altine ñëwee suñu borom day woyofal mbugalam googu yi te la ko sabab mooy bés ba Seydina Muhammad ganee jamono moom ñu tee amoon mbégte boobee mu amoon ci ganee jamono Seydina Muhammad moo tax altine bu jot ñu woyofal mbugal gi ñu koy mbugal ci biir sawar. kon nag ki nekk ab jullit ba pare nekk taalibe Serigne Touba
kon kookee bu amee cofeel ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu xel mu dal la te àjjana ju leer la ndax Sëriñ Tuubaa lu mu am ci yeneen bi la ko suñu borom jaarale ndax bi mu ne béréb di dem daana doon a dem rek waaye suñu borom moo ko ne jaaral ci Muhammad dala ni allahu ala muhammadin wa qaada li muhammadin li samad yàlla moo ma tegtal yonent bi waaye ma ànd ak yonent bi ba mu àggale ma ci yàlla ndax in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkumullah bu fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen da ngeen may topp te nit du topp lu bëgg kon ku topp yonent bi rek bëgg nga ko. guddi gii nag Sëriñ Tuubaa da cee wax ay woy yu bari yoo xam ne weer wi bu ma saa feeñ ku wax Sëriñ Tuubaa ne ko weeru gàmmu feeñ na kera da koy defal teraanga ko mel ni day miiraas ndax weeru gàmmu rek feeñ na Sëriñ Tuubaa ci weer bii di gàmmu ak tabbam ñëpp a ko doon seere ndax ci la doon laxasaay moom Sëriñ Tuubaa di sotti gët ñi jàng xasiida yi mu leen di xelil kafe ak ataaya moo ko doon def ci loxo boppam di leen ko jox ndax lan warmaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kat sopp gi mu sopp yonent bi daa tax mu bëggatul dara ci àddina liman bi hubbihi nasiibu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bëggatuma alal bëggatuma wurus bëggatuma kee bëggatuma dara Layla ci soxla il jaahiliya dafa nekkoon soxla su rafet ba buñ doon misaal ci ak rafetaay dañ ko doon jël turam Layla Sëriñ Tuubaa nag ne bëgg gi ma bëgg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaloo na ma may bëgg Layla wala may bëgg leneen weer wi bu ma saateru moom sëriñ bi bokk na ci ñi ko njëkk a màggal ci réew mi ndax 1882 boobu la ko door a màggal moom Sëriñ Tuubaa ndax moo ne ahyaytu mawlidan nabi min ashashin wan aadali fawqa al muna fi hamsashin Sëriñ Tuubaa ne màggal naa jullug Yonent bi ci atum 1301 ci gàddaay gi boo ko xoolee ci miilaadi yi da lay jox 1882 jàpp 1883 waaye lam doon la ñuy dig lañ dige woon ci gàmmu gépp sëriñ bi mu ngi ci jot 1345 la sëriñ bi jot mboolem li yàlla dige woon ci ku màggal nga dig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wan qaadali fawqa al munaa fii hamsashin nga xam ne loolu day méngoo 1845 1887 jàpp 86 lay tolloon nga xam ne weer bi bu ma saa ñëw Sëriñ Tuubaa da doon wax ne rahibtu ta'ziman bi shahril muntaqa alayhi tasliman munilu lirtiqa basarta ya rabi'a kulla sittuqa ya darba nuuri واصطفاء وانتقى يا من حبانا بالذي لم يخلق نظيره وأبدا لن يخلق Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaatu naa ngir war ma la ko màggal weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax weer woowu mooy joxe ak àgg ci yàlla subhanahu wa taala ne yow weeru gàmm bégal nga képp ku ragal yàlla bégal nga ko ndax da nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi daal ci yow moom mi nga xam ne yaay ndambal leer yi yow weeru gàmm ndax leer yi ci balle mësul a balle ci benn weer kon yow yaay saq yaay ndam bi nga xam ne moo ëmb leer yi gën ci àddina ak alaxira waaye yow yaa ëmb ak tànn waaye yaa ëmb ak sell yow weeru gàmmu yaa ñu may Yonent bi nga xam ne yàlla mësul a bind ku mel ni moom te ba àddunay tukki dootul bind ku mel ni moom kon nag
Sëñ Tuubaa ma jóg ngir dundal weeru gàmmu googu ngir kat Seydina Muhammad mi ci gànne moo ëmb mboolem yiw yépp mu ngi ci moom kenn mënul am yiw ak xiiwal ak tawfiq te jaare woo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag kooku di Seydina Muhammad moom la Sëñ Tuubaa wax ne weeram day bonus la tey jii li ñuy def du bokk ci sunu dund mu ngi mel ni ma ko mën a joxe misaal nga jékki-jékki ñu dugalal na lii boo xam ne doon jëndoo ko te koo woo jot ko loolu bonus la waaye sunu dund bii ñuy dund jamono bii ñuy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootul ko considéré ci sunu dund kon bonus bi rëy la kon tonowu la doo xam ne liñ ci mën a amee ci yiwi mën nañoo xetli fii ak fañ jëm moo tax mu ne rabiuna ribhun wa birrun yusirra lana asiran awda lan yusira yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursalin mubassiran mahawta anni kasali nee na yow rabiul awwal yaay bonis yaay ak mbaax yaay yombal lépp lu jafe woon kon tey jii guddi gii képp ku ci am soxla bu teg boppam na ko jaayante ci guddi gi suñu borom dana ko saafara nee na barakatul mawlidi kulli aslaha fi aajilin wa aajilin wa rabihat nee na barket gàmmo defar na sama lépp man Sëñ Tuubaa fii ak fañ jëm te it jox na ma tono goo xam ne kenn mënatu la am tono gu toll noonu waaye yemu ca moom Sëñ Tuubaa mu ne kabal ilaahi wajha man qallaani fi nnaari wal mawlidu qad a'laani nee na suñu borom këpp na xaar kanamu ñama bañ ci sawara te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na ma te dootuma wàcc mukk dootuma wàcc muy gàmmu gii moo ma yëkkati Sëñ Tuubaa moo ne gàmmu moo ko yëkkati te dootul wàcc wal mawlidu qad a'laani nee na gàmmu yaquudu li maa laa yakuunu li bashar mawlidu afdalil baraaya min bushar ani ma xawka kasali wa wajjali wa xayrati saa ismatin min xajali nee na yow gàmmu yow yaa ma wommatal mbégte ci gànneeg jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gii jaare ci yow waaye yaa far ci man ak tayal ak njàqare yaa ko far ci man yow weeru gàmmu ak jaaxle it yaa ko far ci man moo doon ku ñu musal ci gàcce du ma am gàcce àdduna du ma am gàcce alaxira kon Sëñ Tuubaa fi mu tegoon gàmmu mbokk yi lu réew na rëy la waaye gàmmu Sëriñ Tuubaa it war nañu nan la ñuy gàmmoo taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaati minati li muxlisin muazimi nee na màggal juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci sunna lan mooy sunna ci ak ibaadaat mooy qiraatul Qur'an jàng alquran wa qasaa'idil qadimiya wal askar wal istigfaar wa salaatu ala nabi mooy jàng alquran jàng xasiida Sëriñ Tuubaa yi def ay istigfaar sikar julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii yëpp kat koo xam ne yaa ngi ci baas bi yore sa kurus wala nga koy def ci say baar na la leer ne am nga bonus bu rëy ak tawfiq ju rëy ndax fa nga toog di ci wax astaghfirullahi wala ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ngay durus ndigaay yi ci sama ginnaaw wala nga yore sa kurus di sikkar tur yàlla woo ma ba fajar yow sa lor fu mu tufli foo ko tufli saw lor woowu yow mi fanaanee noonu saw lor ndox moo ko tufli mbooleem tawati xol da koy saafara mbooleem tawati yaram da koy saafara te ci guddi gi doon lañ ko mën a am kon nag am nañu lu rëy waaye faw ñu def lu rëy ngir mën a jëriñu lu ci lu rëy lool yi
ndax gàmmu gi Serigne Touba bi mu ñu waxee ne tax si moom bi sunati daa am moom ni mu ko doon defee jas bu mawaahibu muqaddimaat muy am daax yi ñett yi la doon jël benn bu ci ne ñu jàng ci fukki bunt ak ñaar fukki bayit ak ñaar jàng benn bunt ci baasam jiw nii la Serigne Touba doon gàmm kon nag def gàmmu jéem a xeeñ ni ko Serigne Touba doon defee danañu gën a dimbali bu baax waaye du sàggee nan ko doon defee donc ku ko mënul mënoo gàmmu déedéet ndax wax naa leen ne sikar wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga baas bi ni mu toll turu Muhammad Yonent daana wax ne ki nay ndax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne ki nay dégg mooy ki ñu tur sama tur te julliwut ci man ki nay mooy ki dégg turu Sayyiduna Muhammad te waxut sallallahu alayhi wa sallam te ku nay du dugg aljanna du jege ngërëmal yàlla day sori nit ñi sori yàlla sori aljanna yàlla si yàlla musal te yéen te nee na ki nay dégg mooy ki dégg sama tur man Muhammad te julliwut ci man te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon ma julli ci yow junni yoon te ku ma julli junni yoon sa yaram aram la sawar te siixa yi ñuy jullee ci Yonent bi bu bari na am na bu gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin julli gu am doole la tey jii nit ki mën na cee wax lu bari te du ko yëg waaye bu ko waxee na nekk loolee waaye wax ko kenn fekkewut nga war a dëgg ko ne day am na nga mi yoon loolu jàpp naa ne da ngay yàq say jëf kon mën ngaa julli ci Yonent bi siixa bu ne waaye salaatul faatihi nag moo gën a mag ci salaatu ala nabi yi ci li ci yenn borom xam-xam yi wax waaye salaatu boo def rek na la leer na Sayyiduna Muhammad fa mu nekk Madinatul Munawwara yàlla jël na ak malaayika teg ko ci boppam yow mi dégg fii ne allahumma salli ala Sayyidina Muhammad malaaka moomee dina wax ne Alioune Dione Mbathia Ngoy doomu diw ak diw moo julli ci yow fàttali ko yoon wax ko Yonent bi daal di julli ci man fukki yoon ndax benn yoon bi ma julli ci moom ndax ñaanal na ma dama kaa ñaanal allahumma salli mooy yal na nga doon xiiwal ak jàmm ci Yonent bi loolu ñaan la te mooy ngeen di de te loolee la lay Yonent bi di delloo te bu koy wax malaaka mi yàlla teg foofee ngir mu koy jot ci julli yi da cay ànd ak moom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima guddi guñ war a farataal la ci ak nuyu ak a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat julli ci Yonent bi day jégal ay bakkaar boo demee ci Masaalikul Jinaan Serigne Touba dafa wax ne ginnaaw farata gisuma lu nit mën a jàpp ngir jëriñu lu gën salaatu ala nabi te Masaalikul Jinaan nee na Serigne Touba dafa wax ne képp ku bëgg a am aajo du faju saxal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo ko bayu day dem ba indil la ak sopp ci Yonent bi ma lay bëgg te Yonent bi bu la bëggee dalay xel di gis seet si Serigne Saliou Touré mii fi bàyyee ko bu yàggul dara nekkoon kenn ci góor yàlla yi am na bés muy jàng ba Seydina Muhammad ànd ak Serigne Touba ñëw jaxaran nii ma jam ak yéen Serigne Touba moo jiitu di muñ ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la góor yàlla yooyu doon am ba léegi mu ngi fi ku jaar seen yoon am ko am na ci góor yàlla yoo xam ne mënuñoo toog ay bés te jotaayu ñoo Serigne Touba am na ci góor yàlla yoo xam ne mënuñoo toog ay bés te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw siyaar si leen kon matériel wala jumtukaay ya mag ya doon liggéeyee ba fii may wax ak yéen ñu ngi fi ñoom seeni jëf nañ yóbbu waaye fañ doon jaar nag yoon wañ jaaroon ba am loolee fu tasoo bu am ko waaye ñun ndaw yi li ñu xaj lu bari mooy patience lañ amul Sénégal yi lépp lu muy topp daa bëgg mu gaaw ndax boo déggee gars yi dañ naa jamonoy fat-fat lañ nekk jamonoy fat-fat nag faatoo cay tege patience dafa am solo mooy néggante bu xaar ndax ataani min Allah wa taajjalu min ash-shaytan képp ku teey
na nga xam ne jëf da ngay jëf wala wax da ngay wax ci yàlla la jóge direct waaye képp ku ëppal nag mbiru seytaane kon nag gone yi faw ñu parce que am négale ko waaye ñoom li ñuy def mooy toog a saxal mbaama sulli waaye képp ku bëgg a jiyee nii kañ ngay góob man tooba bu saxul nga sulli kañ lay sax kañ la fiy mag ndax liñ ci ëpp ci ndaw yi xaaratuñ dara daa nga gis mag mu toog ak kilifa ba def ko fanweeri at ak ñu toog ñu door kaa yi bi boole koog lañ koy boole muy defar mu defaru defaree léegi nag tarbiya boobu moo amatu toppatuñ kenn koo ci toog yaa ngi xool sa intérêt boo ca mën a am boo ca gisatul sa intérêt aw sa yoonu bopp kon Sëñ Tuubaa lim ñu digal ci gàmmu gi mooy ñu defe ko ni mu ko bëggee ñu defe ko ni mu ko bëggee des ko damay wax ne képp ku ko jàng te yëgoo dara da nga xam ne amagoo kóllëre ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muqaddimatul Amdah ku ko jàng te yëgoo dara dana leer ne amagoo kóllëre ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee ba ak ci la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaa'awka fi l-israa'i wal kullu qad talaa labista siyaaba al-majd wal fadli wal ula wa fiika min al-axlaaqi maa a'jasa al-kulla la ko xam ne wasiqtu bi rabbil arsi fi l-juudi wal afwi ba karami ak malaktu bi rabbi muxjira al-mawti wal yabdi bi madhi allati ansa asa fulkika alhamdi te yëgoo dara ci Yonent bi na la leer na amagoo teef ci Yonent bi ndax xaal ba ko Sëñ Tuubaa bindee xaal ba mu toll woon di bind xasida yooyu nga xam ne demoon na ba turu Yonent bi da ko doon xonqal ba daay ji ko doon xonqal jeex mu tagg yaramam di jàpp xalima bi ci deretam di bind turu Seydina Muhammad ngir bëgg ko ndax ñun àgg nañ foofu ci bëgg turu Yonent bi war a doon lu xonq daa ji ko doon bindee jeex nga tagg sa yaram ba deret kay deñ nga ciy sàkk sa xalima di bind turu Seydina Muhammad moo tax xam nga ne mahabbati al-muxtaaru sayyiduna hubbul maxaani wal ahliya wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan qadiman lahu muskaanu li samada nee na bëggatuma doom bëggatuma alal bëggatuma dara ndax lan bëgg gi ma bëgg Yonent bi wecc na sama bëgg doom wecc na sama sàmm sama dara wala ma koy ñongal lépp def naa ko muy jot Yonent bi sama xaddi wiqaayatun bi rijlil Mustafa an sawkatin wa ma yudaaha raba Sëñ Tuubaa nee sama jamono doon ak Yonent bi sama lex bii laay def mu nekk ay dalam dëgg bu ko dara jam na samp ci sama lex bii ba jeex takk te bu mu am ci Yonent bi jiit bu ko dara fekk na fekk ci sama lex bii te bu mu am ci Yonent bi waaye jaan bu ko dara mag na mag ci sama lex bi doon déggu Yonent bi salaa salaam mucc foo kii moo jeexoon takk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi Yonent bi mooy ki nga xam ne lawlaahu maa xuliqal kawn bu doon toll Muhammad dara du am te bi nuuri Muhammadin xuliqal asyaau dana ci leeru Muhammad ci la yàlla bindal lépp kon nag bari na tey jii koo xam ne dafa tof Yonent bi ndax ñàkk a xam bari na tey jii koo xam ne day jël Serigne Touba di ko teg ci kaw Yonent bi te Serigne Touba li mu waxoon Abdullahi wa xadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam anta al karimu ana al qadimu ñu ne ko kañ mu ne def ren diiru jamono de udiimu fii ka sama yi damay saxal ci yow tàkk di la tàgg rek kon kii jeexoon na tàkk ci Yonent bi kon nag gàmmu gii mbokk yi nañ xam ne li tax sëriñ bi yow ñu daje fii yiw wi ci nekk te jafee jot ndax ku ci mën a assuré ne dina fekkee déwén ci ñun amul kon nag boo ci tolloo def ci li nga war a def ba jàpp na doo ko fekkee déwén ñu xew ci diggante bi boo demee fekk fan day gañ waaye boo ko tofee wala nga doyadal ko defoo ko kenn man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bis salaami lil abid suñ borom nee na tooñu ma kenn de lu waay def ko Sëñ Tuubaa doon ko firee kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def ko mag ñi Sëñ Maamun niñ doon firee man amila salihan
dana képp ku def lu baax fa li nafsihi bokk koy ree wa man asaa képp ku def ab safar fa alayha yéen koy onk xam nga ki yéen di onk moom fa ngay jëm néew bu soree di nga toroxe waaye ku ko koy reetaan moom kenn gën a xam ne ne mbégte kese la am mag ñi noonu lañ doon firee man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha da alayha ca kaw la fa li nafsihi mu ne bokkul kon nag nañu xam ne yoon wii suñu borom ren boog ñu jaar ci moo tax ñu yonent bi wàcc ngir lan teg ñu ci siraatal mustaqim waaye nattukaay yii ñuy natte ñun ci suñu jamono bii nattukaay yu xeebu la woon ci yonent bi waaye xeebu woon lool ci Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ñetti fan yoo xam ne cin takkul këram te bu ko neexoon montagne yëpp ñu soppi leen ay wurus mu nekkal ko ba bu muy faatu sax daa tayle woon buubam moom sallallahu alayhi wa sallam mosu la dencal dara comme ni ko Serigne Cheikh mii di defee dencaloon ëllëg dara luñ ko jox mu joxaat Serigne Touba noonee la Seydina Muhammad meroon ndax Seydina Muhammad da doon wax ne almaalu salaasa maa ukila aw lubisa aw qudima ala fi qabri alal ñett dong la ci borom am lu mu bari bari ñett yi la ci borom alal di am lim sol ba mu ràpp lim lekk mu rees lim jiital ci bàmmeelam lu des gaayee ko moom mooy noonu te suñ borom dana nit Sëñ Tuubaa moo ne woon nit juróomi mbir la nit yaram la ak ay yax ak jëf ak ruux ak alal nee na ruux ba suñu borom dana ko jël yaram yi mu jox ko sax yi yax yi mu lekkaloo ko suuf si jëf ji moo lay wekk ci sa bàmmeel alal ji ñu la doon jël ko te day wal mete ko ne leen bu leen ko ci gërëm ndax seen wërsëg na ma jaarale ko ci ñoom kon juróom yi composé nit bu ko nit xamee war a amul daal ci àddina waaye boo ko umpalee nag lu la neex defal ndax nit buñ ko nee amul solo lii tax ak mu jam maam Abdou Assis Dabakh daana wax ne loo woom la woom le bàyyi ko ginnaaw loo néew le bàyyi ko ginnaaw lu yonent bi gën a bëgg moom lañ gën a ragal yonent bi daal bëggoon ak ñàkk ndax da ci doon nag boppam diggam ak yàlla ñun nag dañoo ragal ak ñàkk am rek xoolal différence bi kii mosula denc dara ñun nag ñu am di kot-kotal te li ci gën a danger mooy lu ñu kot-kotal xalaatuñ cee dimbale kenn wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhna Ahmad al Khadim mosula denc dara bañoon na ko ba mosula yor boobu mu am poos xanaa kii moo doy lii nga xam ne mooy medd muy xaalis néegu ñax bu masaa am mu am bën-bën xaalis bi la ciy tay pour bën-bën yi bañ a kii bën-bën yooyu yi doon feeñ ci biir néegi ñaxam yi xaalis la ko doon sakke te ab bant la ko doon kepp bëggu kaalaal ak loxoom ndax saytaani gi ci nekk moom sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne yàlla nag ñu may alal ju ne ci tenk te bañ ñoo may alal ju ne ci xol ñu ne ko lan mooy alal ju ne ci tenk ak alal ju ne ci xol mu ne alal ju ne ci xol day yàqu bokk di yàqu ànd di yàq dëkkandoo ndax lu cay jógee borom yegg ko te bu ko yegee dafay paas te Sëñ Muntaxa nii yàlla fi yàgg ci dafa wax ne képp koo xam ne nit de laa tooñ sa xel de fàttali ko tooñ bari amagoo teg ci Sëñ Tuubaa waxul nga fayu de maanaam sa xel dem ci ne diw tooñoon na ma rek Sëñ Tuubaa nee Sëñ Muntaxa nee dese na lu bëree xamal ne amagoo benn teg loolu ñu ci mën a mucc nit tooñ la waxul nga fayu de waaye sa xel dem ca tooñ ba laa sa xel dem ca tooñ ba mu la tooñ nee na amagoo teg ci Sëñ Tuubaa waaye nit ñi fayoon tey tooñ na ci dem kon war nañoo xamaat bu baax ci ñooñee nekkoon tegewaat fañ war a tege mooy tax ëllëg ñu jëriñ suñu bopp ndax kat buñ ko defee nopp buñ ko defee sonn
kon nañu xam bu baax liñ ñu bëggal te ne ca yoon la alal ji yi Sëñ Tuubaa mosul a denc dara Seydina Muhammad mosul a dencal dara ndax li tax mooy dañ ko mosul a jàpp lu am solo ndax alal lu mu bari bari moo kii yem matériel la rek matériel jumtukaay la rek nit a ko defar comme yow ni ñu defaree micro bii may wax ndax dañ ne loo xam ne doomu aadamaa ko defar bu yàqee sag bokk yàq say dëkkandoo umpale nga li la taxoon suñu borom wàcce la ci kaw suuf waaye ñu bari dañoo topp àdduna ba nopp ci kon li ñuy bëgg a jeexale waxtaan wi mooy dellusiwaat ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jigéen bu bëgg a nampal waliyu na bari ba muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sam ay tëram ndax am na benn borom xam-xam bu wax ne jigéen bu sagan boo wee ak weñ yi dinaaw toog ci sa wet dootoo nampal waliyu ba kër ngay faatu te loolu mooy ku sàggan dëgg koo xam ne daa dem booy def yaram yi leen ci ëtt bi ne maa ngi sangu ji wala mu teraxlaa yu ne maa ngi sangu ji koo koy def bu sàgganee ca ëtt boobee wala ca mbedd ma mu nekk boo weñ yi dinaaw tong aw yenam ba keroog muy faatu dootul nampal waliyu dalay aduna nag jaru ko ndax jigéen léppam de di awra te tubaab bi jóg ngir xeex lool yi ñu ne awra la mën a déedéet sol leen lu seere sol leen lu yarax sol leen lu dàng ndax tubaab bi yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim seeni pexe yëpp bu juboon mooy lislaam day fay boo leen gisee ñuy dari dari rek sa noonu daaw boo leen ba teg ko nekk sa soppet ren xamal ne pexe ba jubut te nga tey ci moom isa atayta bi qawmin fata'id Sëñ Tuubaa nee na boo demee ba gis ci nit loo mësul gis ci moom teel boo demee ba fekk mbooloo moo xam ne xamoon la waral mbooloo la nee na bul xuus ci ñoom teeyal bul dugg mag ñi doon ko firee ndox moo xamul kañ la taa ak kañ lay ñiis te fekke woo xamoo boo ca xuusee ku gàtt xel ndax mën nga caa xuus nag wala nga xuus nga taqe ca loolu dootoo set dañ ciy jàngale mooy xàmmee ak teey ak moyu waaye koo gis dugg ci moom ba jeex tax ñaare rek reccu moo ca yomb am kon Seydina Muhammad fii la nekkoon tey jii ku toogal ci ñun ñetti fan ci taxul këram musiba dina am gis nañ julli ci Yonent bi boobu bii nga xam ne mooy xayru xalq bu waxuma la ni ci Sëñ Tuubaa wax nga xam ne boo xoolee ma fàkkee ñu bis julli ci Yonent bi la comme jeex te bokk na ci ay mbootam ay secret ma fàkkee bis rek fuñ koy jàngee Yonent bi boo koy jàng ci teewlu Yonent bi dina ko fekk te li ci gën a yéeme bu sellee ba sell te nga wéetal ko bés boo jógee koy jox loxo suñu borom jéggal ko boo jógee fa nga ko doon jàngee koo jox loxo suñu borom jéggal ko ndax salaatu ala nabi yee ca nekk Seydi El Hadji Malick ay salaatu ala nabi la def ci Yonent bi ba jeex tak ndax fas bi nga xam ne ku ko waat mu wàcce la aljanna mooy salaatu ala nabi fas bi nga xam ne ku ko waat sa aajo faju adduna ak àllaaxira mooy salaatu ala nabi waaye fas bi nga xam ne ku ko topp suñu borom ma bàyyi yàlla la bàyyi yàlla mooy dootu la toppe bàkkaar ndax li tax mooy salaatu ala nabi day leeral xol di tax a am connexion sa digganteeg Yonent bi di tax a am crédit sa digganteeg Yonent bi ndax Yonent bi bu lay feeñu du jékki-jékki feeñu la waaye leer lay njëkk a def boo demee ci Majmuu Nuurayni am na julli gu ñuy def guddi àjjuma boo ko defee pour bëgg a gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi àjjuma muy alxames ci guddi boo gis Yonent bi xamal ne bakkaar la tey de waaw boo ko gisul demal nga tuub sa kisara doo ko def ñeenti alxames yu tegaloo ko gisoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga gis koo xam ne mooy moom muy Sëñ Tuubaa ndax man bi ma ko njëkkee gis Serigne Sambay laa ci gis billahi la ilaha illa hu bi ma ko njëkkee gis Serigne Sambay laa gis mu taxaw ci ab aéroport
ne damay defi conférence France waaye bu may ñib si avion jiiri bi moo may indi lii laa waxante moom billahi ndax dafa doon mu jarab mooy li ñu testé ba gis ci ñun foofu it lañ ci yenn bañ ko njëkkee def kooku rek lañ ci waaye ku ko def dana la dimbali nga setal say bakkaar am connexion ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bañ moo nooree ni la nekk asida boobu ndax loolu dafa am solo te julli ci yonent bi bokk na ci gën a gaaw a wane lay nit ki ak yonent bi bokk na ci li gën a gaaw a sopp yonent bi ndax boo soppee yonent bi rek sa lépp day baax yonent bi dina sopp bu la soppee rek dalay soppi ndax xaadimam bii ne Sëñ Tuubaa ku mu soppi ko waxatuma yonent bi Sëñ Tuubaa ku mu sopp ko de soppi ko waaye yonent bi ku mu sopp ko de moo lay xalal aw yoon Cheikh Mountakha nii laataa muy toog xalifa jotaay naag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu am yu mu ko dox dees ko wax ci rajo ñu bàyyee ko aljanna te wettalam bii nga xam ne ñoo bokkoon daara muy Serigne Saliou Touré ba mu ko naa di nga toog Sëñ Tuubaa booba ñu nga ca daara day jàng xanaa kon kooku suñu borom may na ko mu ne duma bokk ak Sëñ Tuubaa ab lal boobu ñoo bokk benn daara bokk benn lal bu fa nekk te néeg bi ñuy fanaan mu ne Serigne Saliou Touré mu ne duma bokk ak Sëñ Tuubaa ab lal waaye bi Sëñ Muntaxa toogee la xam door a xam wax joojee kon nit yi yàlla am na fu muy at dootul amati distance léppay leer ci moom ndax espace su ñun la am waaye ñu nekk baal sax tey dara umpatu leen ñu ngi janoog ñun ana suñu yamul way saamaatun tabaxu ñun ñii di janoog man di xool ni ñun ñooy nelaw loolu la yonent bi wax ñun ñi ñëpp dañuy nelaw ñu ne kañ dañuy yeewu dootuñu nelaw mu ne bés bu duggee ci bàmmeel dara dootuñu um ndax ci bàmmeel dañuy dégg gur yi di dégg jooy yéen ñuy jooy ca biir kër ga waaye di dégg sax dali ñi ñu suul si woon dali ñi ñu suul si woon nga xam ne yasmau qara ni'aalihim isaa maa yuqra ñoom dañuy dégg seen tëppi dali bu fekkee def nañ ko te bañ ko suulee koy wàññee kon ñooñu kuñ suul ci biir suuf ngay dégg booy dégg jooyu mala yi xam nga ne ñooñu amatuñu distance moo tax fa ñu nekk ñaar doole leen fa mën a xat yi wa arghabu ashya'i lil amwaati radu ila dunya ma al hayaati te bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ko say way jur dana leen defal leer boo xam ne da leen di wet ci bàmmeel ba barsa seen bi dañuy def ci dem ci gara place yi nañ ko wet lekkoon ci sunu làmmiñ ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gamu gi baax na de waaye julli ci yonent bi sax ci moom sax ak a gën a baax ci ñun bu boobaa ndax bari na tey jii ku nekk ci téléphone diir bu yàgg te diir ba mu ca nekk bu ko julli woon ci yonent bi am tuyaaba ju koy xaar bu ko sikaroon am tuyaaba ju koy xaar bu ko hayla na woon mooy laa ilaaha illallah wala bu mu ci mën a doon am lu koy xaar waaye sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Abdou Khoudous dafa wax ne adduna bu lay nax danay bàyyi ak sa wér bàyyi la ak sa kattan bàyyi la ak sa taal ba nga ne man dara dellu ba moo koy xëy na la kuréel ci sa kaw boobee nag dootoo mën dara nga commencé rek kon fi nga mën a dawal joxe ko balaa te lay ñëw kon julli ci yonent bi dana wéral nit dana joxe njaboot dana joxe wërsëg dana guddal fan moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax tax muy guddal aw fan loo ñaanal yonent bi ne yàlla nañ cee di ma ñaan ñi faatu it koo ci ñaanal ñoom dinañ la ñaanal ne yàlla nañ ci yàgg di ñu ñaanal moo tax bari loo leen di ñaanal ak bari loo julli ci yonent bi taw fépp nag kon nañu xam loolu bu baax te gën a góorgóorlu yàlla ñu yàlla dimbali wa zahiran wa batinan ñu ngi leen di déglu bu baax ndax waxtaan yi bëggoon nañ mu gën a jàlle nii waaye li ci manqué rek ngeen xam ne alwa jugaat ñu doon waxee ci lamiñu sëriñ bi ak ndimbalam ak kattanam bu mu def ci ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh